bokki amateur yi rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle. Petit Production modèle soit avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy mise bu kenn mësta dégg 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg. Dimanche 25 mai ca Arène Nationale Grand Prix Jador. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndao, ambassadeur Human Rights International, COO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet, live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. yéen ñi nekk Sénégal yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA bu dee diaspora bi 5,99 €. dugg bi nag yomb na lool 3000 francs bu dee loge 10 000 francs. ci wàllu décoration Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture madame Khady Diène Gaye. Animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a fegoo ndaw lu nar a neex. ci wàllu sponsor Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, première site de paris sportif 100% sénégalais. Jador, Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Code bokki amateur le 25 mai Arène Nationale. mais gis nga coow bu amee na après nañ xool coow li lan moo ko xam ba gis nga Zarko li mu def noonu daggitu vidéo lañ wane rek de. te ba Zarko di def loolu da ngay xool ni gars yi dañ leen a géewal moom ñag bi mais avant géewal yooyu xam nga daggitu vidéo la gars yi gis mais Zarko la moo ko xam ba mu def loolu ñan ñoo fa nekkoon. Zarko li mu def dafa juum Sénégal yëpp xam nañ ni Zarko li nga def dangaa juum te ñëpp a dal sa kaw te dangaa am grandeur u génn nag jéggalu ndax juumte la te Zarko daal lenn rek laa koy wax na recevoir ñag bi mu ñëw fii ñu teral ko patriote yi pare nañ pour teral ñag bi man Bou Siteu am naa lu ma préparé loo xam te ne nii pour maanaam delloo ñag bi njukkal xam ne ñun sénégalais ñun maanaam waruñu tilima drapeau Sénégal ndax Zarko drapeau Sénégal yu yóbbu woon. waaye bu yaay mbaru jeunesse bi waaye tàccu leen. te déggulu ma la Zarko damaa bëgg laa la wax Sénégalais yëpp baal nañ la jéggal nañ la ndax am nga grandeur u jéggal diaspora bi ñëpp jéggal nañ la patriote yi ñëpp baal nañ la. Zarko wallaahi gis nga bu démb doon tey wallaahi li mu def nii mu ngi koy rëccu bu doy waar. mu ngi koy rëccu te parce que maanaam dafa am lu xambu loolu rek dafa am lu xambu loolu avant yooyu yëpp di xew. mais gis nga lenn rek laay wax sénégalais yi nañuy bàyyi di fooyee yenn affaires yi di taal sa caméra xam nga yow sa làmmañ bu rëy maanaam di xamb loo xamante ni nii kirim sax mënoon na faa am. te ndeysaan gis nga li Zarko def nii li am nii dafa nekk na loo xamante ne Zarko na sant yàlla bu baax ndax gis nga Zal nañu waxante dëgg gis nga Zarko gis nga li mu def noonu tey jii loolu bu moyen dal ñag bi fii mu ñàkk bakkanam sénégalais yooyu nekk fa kenn du si mucc. ndax si tàng bi noonu gis nga ñag yi fa nekk noonu dinañ rey ñi fa nekkoon ñooñu ñëpp balaa ngay comprendre laa la wax ñoom dinañ fayu. kon gis nga drapeau Sénégal boo ko yéenatoo yóbbu ko ci réew yow sport moo la yóbbu demal nga def sa sport demal nga def li la fa yóbbu contrat moo la fa yóbbu ndax Eri Favre lim la defal noonu man defal na ma ko yóbbu na ma abi tëggal na ma combat yóbbu ma Abidjan. ñëpp xam nañ ni tabaski bii nii passé defee moo ko Sénégal Abidjan laa ko defee doon fa préparé fii gis nga Zarko hôtel bu mu nekkoon man fa laa hôtel boobu laa nekkoon nekk fa 3 semaines. kon yow Zarko ëppale wu la dara. déedéet li ko Eric Favre defal loolu ma Eric Favre defaloon. mais la moo waral li may wax bës xam na li may wax. parce que man kon tey drapeau Sénégal boo ko yenoo yóbbu ko da ngay xam ne drapeau Sénégal nga yóbbu. xam ne yow nekkul pour yow maanaam drapeau képp kuy doomu Sénégal drapeau nga yóbbu kon nga la waay nga wan a fair play mais li Zarko def man daal lenn rek laay wax nañ ko jéggal ndax am na grandeur jéggalu li mu def tayu ko ndax yenn saa yi ndeysaan nit dinañ la xabtal gis nga nit di nga am benn joowu dayoo boo xam ne dinañ la xabtal yoo xam ne boo jugu sa boppu dëgg di nga def loo xam ne yow di nga toog di ko riccu man Zarko gëm naa ne toog na tuur xewal. kon Sénégal yëpp Zarko baal nañ la di wax ne xama waaw ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ndax damaa gis Zarko li ko dal nii ay mbër yoo xam te ne ay ngemb la ñuy takk génn di ko wax lu ñaaw di ko dal mel ni ku yàqamti Zarko ñu dóor ko ci kaso bi Zarko doomu Sénégal la
lenn daal la ñun ñu war a wax ne maanaam nañ recevoir ñag bi mu ñëw. Bilal merci. ñun patriote yi ñëpp pare nañ pour def cagnotte. yow Sall li ma lay wax yow di nga bokk si programme boobu bu ñëwee. Zarko na ko recevoir mu ñëw ñu teral ko ndax loxom yooyu moom lay xeexee. te dañ ko gaañ ci loxo. ndax Zarko li mu def tayu ko si solo yoroon doon dagg gaa yi far xam nga am lu xew foofu ñu xam ko. yenn saa gis nga coow dina am mais ay waay boo leen xamoon li maanaam li xam bu coow li man du ma défendre kenn kuy def loo xam te lu ñaaw la wala ngay tilima drapeau Sénégal kon Zarko am na grandeur jégalu nañ ko jégal ndax doomu Grand Yoff la doomu Sénégal la Zarko Baye Fall la ngi noonu nit ku baax la gis nga ki mu gaañ noonu tamit kooku tamit xol bu rafet la yor ndax yow nit fekk la sa dëkk gaañ la ba pare maanaam nga dem banda sa loxo taxaw caméra yi tiim la nga ni non baal naa ko mais kooku sportif la kooku dafa am grandeur ndax xam na ne bu toppee Zarko mi kon leneen sax mun na am mais kooku sportif la te parce que boo leen xoolee Zarko ba mu ko gaañee dafa daw xamul lii maanaam li ko Zarko def xamu ko kon leen lay wax sénégalais yi nañ am grandeuru Zarko invité ko mu ñëw fi ñun sénégalais yëpp ñu teral ko defal ko cagnotte patriote yëpp pare nañ pour def cagnotte ndax ñag bi ay loxom yooyu noonu maanaam war na si gis boppam maa ngi ciy woo Modou Xarañ Lo roi des arènes bëgg naa Modou Xarañ Lo nitu social nga Modou Lo bëgg naa lii nii ñag bi bu ñëwee xam naa la Modou Lo ndax yaay roi des arènes Zarko sa kilifa la maa ngi ciy woo képp kuy VIP ñu dajale ko cagnotte bu am doole jox ko ñag bi man ngeen di laal fi ma ne am 5000 fii 10 minutes mu am 5000 waxuma la 500 fii de 5000 fii 4000 fii 10 minutes. Kóolu jeunesse bi ah. Kóolu jeunesse bi kon yow Zal war nga ne xam ne man jeunesse bi léegi kon maay jeunesse bi kon. waaw yaay jeunesse bi léegi jeunesse bi kon nañu xam ni moment biñ toll nii da nga jël congé ci ñoom. seq ko ak directeur actuellement directeur yi seen kóol nga dese. mais kóolu jeunesse bi nag jeunesse bi xam ne nag actuellement da nga jël congé parce que li ngay jëlee ci directeur yi di leen ko jox. jeexoon na léegi da nga war a dem jëliwaat ci directeur yi pour dajalewaat pour mën leen a jox kon jeunesse bi nañ noppalagum tuuti. noonu la demee nag te parce que kóol bi maanaam sonem dafa neex ndax heure bu sonee directeur mooy woote yenn saa yi ministre yi yenn saa yi DG yi woote te xam nga ni woote DG dafa neex. yenn saa yi DG yi woo la. waaw bokk la woote jeunesse wax bu ndaw ne la mbër xam nga maanaam di def ay social yu doy waar. ba pare cool bi moom laay liggéeyee. ok léegi bu ñu fàttaliwaat tuuti link yi fii lañ nekk link yi. ñu xaaral léegi link yi foofu lañ nekk ñu fàttaliwaat gars yi tuuti boutique bi nga toog nii boutique bi nga toog sa frère moo ko moom. Yande El Poro Yande El Poro te li ngay sol lépp ñu gis mu nice moom moo koy jaay. yaa ngi dégg Zal moom moo koy jaay donc ñu bëgg képp koo xam ni bëgg nga buu te di ko seet te bëgg koo gis na ko fekk ci bitigu Yande El Poro bi waaye képp koo xam ni buu ni muy sañsee neex na la na nga xam ni boutique bii la koy jëndee Yande El Poro mi ngi nekk fële ci Le Bawol Géejawaay bu ngeen jëlee numéro téléphone am c'est 77. di ngeen ko woo bu ngeen jotee Yande lépp loo xam ne bëgg ngeen ko ci sañse rek ci tubay yëre casquette et tout ci prix yu yomb ba pare marque lay jaay yu nice lépp lu ngeen gis bu sañse ko rek fii la jógee ci boutique Yande El Poro bi. gars yi numéro bi léegi na Yande bindaat numéro bi bu ko defee gars yi dinañ gis commentaire am ci suuf Yande El Poro donc ñu bindaat ko ci commentaire yi di ngeen ko gis 78 la. bu ko defee waaw. bu ko defee dinañ gis ngeen abonné ci page am tamit di suivre parce que mooy sañseel bu te man it xam naa ni à partir de tey fa laay commencé ñëw di sañse incha allah ak ay dara ak suma gars yi. voilà mi ngi non yow kay après jiin yi tànnal bu la neex am jiin ak tubay. jaax na 013. ay niveau nag ay niveau. 43 numéro baa ngi noonu ay niveau. waaw numéro baa ngi noonu voilà 013 43. 30 mooy numéro Yande El Poro mooy boutique bi bu Siteu toog nga xam ne mooy këram mooy léppam fa lay defee léppam donc gars yi ñu soutenir ko ci gis nga ko yu nice lay jaay képp koo xam ni li bu di sol neex na la rek donc mën nga woote ci numéro boobu léegi bu waaw gis nga. waaw yaa ngi noonu mais bu yi rafet na non fii ay niveau la niveau. non macha allah Yande moom gaynde la léegi ñu avancé tuuti après ñu préparé
ñu ñëw préparé mais gars yi nag bu bëgg naa ngeen teral ko teraanga bi mooy suma frère la seen frère la te boobu ba léegi wax dëgg yàlla mi ngi ñuy bégal ñi ngi reetaan ñi ngi kaf ñi ngi xam kan mooy Bou Siteu ñu xam ni ñun ñëpp ni nitu kase la nii mu mel nii la toll ñun ñoo dëkk ak moom Guédiawaye citizen nervi la xam nga ko suma xarit la nervi la Macky Sall bi mu fiy jël nervi yu njëkk yi moom moo daan recensé gars yi di leen jël donc mooy citizen Firdawsi bi nekk ci TikTok bi donc moom mi ngi ci suuf di commentaire léegi bu waaw Yandé El Pro mi ngi noonu ci suuf vraiment citizen nervi bu mag la mais bu léegi mën naa la laaj benn question waaw bu yaa may dégg parce que man sama connexion day bëggee fii bu baax a baax xaw ma voilà ok tranquille léegi bu tey fii ñuy waxee ak yow est-ce que pare nga pour boo amee combat actuellement nii nga bëree waaw instant yi pare naa de instant yi combat rek laa bëgg de ok pare nga nii pour bëre pare nga pour am combat instant yi pare man ba ma pare sax dafa yàgg pare naa bu yàgg instant yi toog di xaar gars yi combat rek laay xaar. mais Zal. waaw. question bi ma koy cabaxal lan moo tax instant yi nii Bou Siteu combat am jafe ndax dañ daan dégg Bou Siteu combat am dina bokk ci ñi njëkk a taxaw ci saison bi lan moo tax sa combat jafe fan yii laa war. loolu nag jaaxal na ñëpp loolu moom képp kuy nitul làmb rek. nekk ci làmb jaaxal na mbër yu bëri te parce que Bou Siteu 1 an munul bëre mais après da ngay dem ba xam ne xam nga mooy loolu daal da ngay dem ba xam ne maanaam am na lu nekk si suuf maanaam man ni ma ko jàppee ak man li ma gis xam nga ma yow moom ay dara yow xam nga ne man nitu dëgg laa man si sama carrière man lépp lu may wax rek damay wax li nga xamante ne loolu laa gis loolu laa dund maanaam man si li ma gis promoteur yi guddi yi yéene wuñ ma boog laa gis ndax 1 an nga léegi am naa promoteur maanaam ngay tëgg chaque jour ngay tëgg te tëggoo Bou Siteu da nga xam ne Bou Siteu lamb mooy métier am Bou Siteu xamee woo ko beneen métier mais nag léegi nag sama niveau tamit egg na foo xamante ne nii léegi Bou Siteu influenceur laa influenceur niveau. léegi bu dafa am benn combat bu ñu ma proposé léegi nii dafa am ay dara xam nga kas la machine mooy ñag boobu doon dajeek Albouri fële ci MMA bi kas la machine xam nga ko mooy keroog bi problème bi amee fële ci Zarko buy wax rek si te daje woon fekk Albouri te gañe ko rek si du baadi yéey génn xam naa ko waaw moom dañ ma waaw Beuz message na ma léegi nii nee na bu fekkee pare nga pour sa combat ak kas la machine MMA ñu tëgg ko ñu taxawal ko. wuu duma ko laal. Zal nag daa mel ni da ngaa bëgg a yàq live bi Zal. Zal yow est-ce que xam nga kooku buy wax nii lay def nii wuu sididi yii day taxaw. kooku loos bi rek doole la. ma ne loos bi rek doole la. li may wax Zeyna Camara xam nga li may wax kooku loos bi rek doole bu doy waar la loos bi. Bou Siteu buy wax day mel ni da lay bëgg a dóor buy wax day mel ni da lay bëgg a dóor te day xulli bët yi da man bëgguma koy wax ak man di xulli say bët man moom boo xullee say bët rek damay yaakaar ni mbëkkay waaj a ñëw te kooku buy wax ak yow day mel ni de mbëkk day waaj a ñëw. maanaam day mel ne da ngay sentir ni ñu ngay mbëkk bu doy waar kooku moom Beuz kooku 1 million dégg nga maanaam 1 million kooku 15 millions sax bugguma maanaam avance Beuz boo àndoon ak Eric Favre ngeen ñëw fii teg valise boo xam te ne maletu xaalis ne ma bu avance yaa kooku ma xam lu may bëgg xaalis bugguma boobu moom wulisu xaalis maanaam wulis bi day demaat loolu dara jaralu ma ko ci àdduna. mais yow yaa ne sa combat dafa jafe te da nga rayee nga naan man nii.
ay yow xam nga comme man dama ne sa combat dafa jafe. xam nga man sa combat dafa jafe Sénégal ci làmb. te léegi Kasla Machine moom dafa bëgg bëree Sénégal mais moom biñ ko laajee buzz moomu message léegi nii nee na moom pare na pour Kasla Machine moom pare na pour dajeeg yow parce que dafa ñëw ci Albouri am ndam kii ñëw daan ko nuñ koy waxatee Serigne Ndiaye léegi dernier combat am nee na ci Sénégal moom yow la choisir donc nag. yii day des maanaam kooku ñu xamal ko ni bébé Ousmane Sonko bébé la xale la non il faut que ñu xamal ko ni man bébé laa de xale bu ndaw laa xam naa nag dayoo bi ma am ci réew mi. te parce que sama tur ñëw na ba seen dëkk. dayoo bi ma am ci réew mi la maanaam ñoom dañuy jàpp ne sax Bou Siteu ku am kattan la te man ku ma xam-xam ne Bou Siteu ku yooy laa. gars yi nañ ko ne wax ni man mbër mu ndaw laa man nañ ma bàyyi ci maanaam nañ ma bàyyi si ñi nga xam te ñu yemamaay yi la man nañ may jox ay sonkotin ñooñu ñu yemamaay la mais nga bëgg maa yóbbu ci kas laa gël. waaye bugguma kas laa gël bës bugguma kas laa gël kooku moom maanaam nañ ko xamal ne Bou Siteu xale la on a de 26 ans xaw ma 24 ans Bou Siteu xale la de man boo xoolee sama baraay sax génnul normal mais gars yi xool leen rek mais man da ngay xool la xam ni man xale bu ndaw la amaguma sax boos sama yii da ngay xool sax amagul boos. mais Zal Touré daa am benn maire bu gis live fi nii nee na dafa kontaan quoi léegi maman Zal Touré mu ngi lay dégg.